bismillah cey tabaski bi lee doy na waar Le Quotidien ne kaa ne am na ci ay jumaa yu bëree bëri day duñu julli de tabaski bi maa la ko wax ndax coronavirus bi lee troisième vague baa fa jaar waaw en tout cas jumaa wu Haalpulaar yi lee mosquée omarienne bi ci Médina waaw ñooñee day nee nañu duñu julli jumaa ja nekk ca Wakaam gale mosquée de la divinité Corniche Ouest nee nañu duñu julli grande mosquée bu Ndakaaru Njaay jël Joob nee nañu duñu julli ndaxte imam ba Alioune Moussa Samb waaw nee na tant que coronavirus banque Sénégal gi lee grande mosquée bu Ndakaaru day daal di tëjee du tijjeeku de déedéet yéeni kaay ma jama jàngi ne waaye laay nii day danañu julli Masalikul Jinaan danañu julli jumaa mu sant ka ca Thiès danañu julli njabootug jigéen ga ca Thiès danañu julli Ibaadu Rahmaan yi danañu julli jumaa ju mag ja nekk ca Mbuur danañu julli bos boobu li ne mairie bu Ndakaaru Njaay jël doon day te soxam war di ñu jiite ko waaw génnee na $1 milliard ak ñaari téeméeri million ci suñu koppar ngir jàppale hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ca département bu Ndakaaru gi lee jigéen ju mën góor merci madame la maire soxam enquête yéene kaa ne waaye gis nga yorinu Covid googe corona ga xalif généralu Tijaan ya day am na dëgg tey de am na dëgg de dama ne la sëñ bee ne ci dëgg si Malick ndaxte keroog ba corona ba dikkee ba léegi ni lee Serigne Babacar Sy Mansour jugul benn yoon di ñaax jugul benn yoon di yëkkati ay kaddu ak dànkaafu sax di mettre en garde ci lu jëm nag ci wàllum Covid 19 jooje waaw surtout Alaaji Malick ba day waaw ma nga continuer di wax suñu kilifa jiite réew mi ne leen wax leen nit ñi dëgg ci lu jëm ci wàllum mbas mi la ak la muy jur wax leen nit ñi dëgg yéene kaa gi ne njabootug Omar yéen nga day tabaski bi waaw ku nekk na nga jullee sa kër toog leen seen kër waaye est-ce que duñu dugalaat nit ñi nag fi mu nekk nii seen i biir kër reconfinement maar day taali sur quotidien en tout cas day lay dël ka bi tabaski ren bi lée waaw tabaski ñaari boor la de ñii danañu julli talaata ñii julli àllarba évidence Sénégal ne tabaski bi del en tout cas ca département bu Nioro waaw Moustapha Biteye lu tolloo fanweer ci ay millions laa lay wax ni lée la dimbalee doomu aadama ya lu tolloo juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay xar 72 waaw fukki tonne ak benn ci pompiteer fukki tonne ci soble enveloppe fukki junni kër gu ne ñëf yéene kaa gi ne moo taxit ndaw ye nekk ca mouvement boobee jom rafetlu nañu li Moustapha Biteye def ne mi ngi doog a am ci département bu Nioro bi lee vox populi ak évidence yéene kaa ne ca lycée bu Sange gale élève El Hadji Malick Ndione tey lay mujjee jàngi école de dama ne leen dàq nañ ko ilaa yawmi diin définitivement marti tali billahi la waaw parce que élève yi kat Malick daa agressé woon surveillant bi lee jël brique dóor ko ci bopp toj allahu akbar ay suñu élèves yi la leen dal léegi Le Quotidien yéene kaa ne yeesalaat na conseil constitutionnel googe waaw waa CRD ñoo Abdoul Mbaye Thierno Alassane Sall Mamadou Lamine Diallo daal di nañuy bind nag Pape Oumar Sakho njiit la Vox Populi ne ñoom li ñuy tuddee nag blocage bu conseil constitutionnel waaw waa CRD gi day ña ngay sàkku ca Macky Sall nag mu dakal ba ca xoodi désordre bi nga xam ni kon moo am ni lée désordre institutionnel waaw te daal di fal nag ñetti ñu bees ci ay sage Abdoul Mbaye Thierno Alassane Sall Mamadou Lamine Diallo ak ñañ àndal kon ca CRD googe nee nañu lii chaos institutionnel la te am na tamit risque ci lu jëm ci wàllum justice bi la lettre CRD ba day Abdoul Mbaye moo ko signé jébbal ko président conseil constitutionnel moom Vox Populi ne waaye singalu roi di mbalax bu bees bi la wàññi ko waaw mais Youssou Ndour yan fenkat ak mbele-mbele beau parleur lay waxal waaye Youssou Ndour mii moom yan narkat ak yan mbele-mbele lay way nii en tout cas ñii mu way nii daal duñu waxatu dëgg de cey Ndour Waly Mbergane yo lu ne way na ko barke Rasoulaay loo xalaat Youssou maa jigéen Ndour way na ko pétrole bi kay fi mu nekk nii nag moom moo des pétrole parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal